우리 Senegal ku don nelaw na nga yew walu ko yew len boku khalat da fay dew ngir begal len kon do xal ñu la mas da fay dew indi fam yu bes kon do xal ñu la ala biram ala ñungu na politique faraminga farfarandiw hey boku khalat farfarandiw Senegal ku don nelaw na nga yew walu ko yew len boku khalat da fay dew ngir begal len kon do xal ñu la mas da fay dew indi fam yu bes kon do xal ñu la ala biram wa ci angle wa xamu fof ma ñew jël ci la d'accord amina tabala ya ngi ci jamm gisoni ma ngi yow meuno nek ci jamm manam xam nga jamm dama fa deug amul te dama bëgg ñu nek ci deug man ak yow da fekk may dem wut neen ci mbéddi dañ nek ci kër gi ñu dund ko ci jamm rek locataire bi duma sa mo ah kon locataire wala ñu yaa lu tay di suba rek wa man xalé bi nga xamni fan yépp mom lay réré occasion bi présenté wu may sagu té ma gaw na ngou bala mo bandi sama déli sama xarit bi ba ñow Sénégal ku doon nelaw na nga yew walu ko yew leen boku xalaat da fay dew ngir bégal leen kon do xal ñu la mas da fay dew indi papa barkal yeen da ngeena comprendre sax mais fuma jëm ak yeen yalla yalla rek ko xam ni wallahi xam na ko sax waye da la den di jaay da la ñaan rek tabarakallah inshallah atama yene na ko atama yene tabarakallah mashallah kay war rek la koy ñaan teral na ma tabarakallah lo yot yalla nang ci jot amin amin di jaay lo yot yalla nang ci jot sama ben bi man dafa baax lol ta beug sen biro mu yeen ah ah nan dama wor di djuma ci na de ci nga dekk ci la dekk waye tay lay dak señ bi rew ma nga ñibbi ñibbi ni jaay dina ñibbi duma dekk ci kër go xamni yanu kër gi di lijeenti kër gi diko tek ci code mom mi di tek ci wa kër gi yépp code ta monte fama nek sa baye chef de village la fa de bis bu wut wur ma wut ma nek ci kër go xam nak dañ may tor ci wir dima ma traiter dima lu nek papa man may def man sama yonne ko ca dem na man adale ñu ngur kay lu waxtaan setan mo bay doole kay ka yow oppo mu ful la yow yow li nga xamni oppo mu ful la nga ni faal ak sa dara mbub bi meuna seg bi sa ñu ngur setan ni bay doole bay wa papa ñu ngur lu xew damay ñibbi alhamdulillah rabbil alamin mo gën ci yeen sama fo toge ay sa bay alhamdulillah sa ñu ngur wa xal ndogu tay ak sa yeen ciao ju la tok ah suma ndogo duma fa nan wa ñewal rek ñewal nga ni lo tok tawju ha tawju nga ni lo tok ndaw taw bu sans ah saf sa pok ko tawju kay ah suma ko lekke duma fa nan de wa ñewal rek ha ñewal yow suma ko lekke dina ñib mom ndax xam nga ma tap dama doon kumba rek ma xamna ni la xamna la way Ah,
Sénégal ku doon nelaw na nga yew walu ko yewu len bokku xalat da fay ñew ngir bégal len kon do xal mas da fay ñew indi fam yu